salaamaaleykum yéen ñi suivre Paradise Info am nañ mbégte ak kontaan te ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi gannaaw ba muy def émission test dégg ay di commentaire ay kàddu yi nga xamante ni kii di Kouthia Show dal dina yëkkati ci émission am ñu déglu Ahmed Aïdara ak ñu mu àndal. ah way day jaxase ba mbir mi xoola mujj gi nekk dëgg. bii jaay Kouthia donc nit ñi naan dëggantaan njaay lii dëgg la. Kouthia day caaxaan. dara nekkul dëgg ci li muy wax ci séeréer. parce que ngaa dig taxaw. Kouthia day caaxaan. Mantulaay musuma gis yi rek. Kouthia ndaanaan la de. Mantulaay musuma gis lu ni mel laa lay wax nii. ndaanaan la de. waa te. noo ko tuddee woon sax. ah. noo tuddee woon kii sax. kii de xanaa. man ko dindet tuddet. xel mu sel mi ministre bi yor affaire santé bi nan la tudd Abdoulaye Diouf Sarr a fogole sereer sit na nuun xab na taaxa fax na timkum na faxana tik na 24 newel naxa 31 décembre fu xana faxat ni na tapta waaw parce que tamit nañu waxante dëgg rek te yàlla tax ñun ñi nga xam ne ñooy chrétien yi bi tabaski jotee def ngeen seen tabaski xanaa. rey seen xar baalante ak. def seen ay li ngeen war a def yëpp. te waxuñu leen dara. waaw ñu dawal tuuti ngeen magal. def seen magal def seen bernde lekk seen yàpp lekk seen soos seen macaroni def seen affaire yëpp mu jàll waxuñu leen dara. ñu def si at tuuti diir ngeen def seen gamu. waati waawoon ne dañuy gamu mais ku nekk na nga gamu sa kër boobu sax moo gën a garaawati. ndax gamu sa kër da nga lekk sa kër yaag sa njaboot yëpp ngeen toog. lekk ñi gamu Kaolack tamit def seen gamu génn ñeneen ñi defaat seen gamu fu ne ñun waxuñu dara ñu toog jàpp suñu ñaambur. ñu ne déet na waaye ngeen commencé waat ngente di defaat seen i ay takk. boobu léegi ñu jàpp suñu ñaambur noppi. waaw léegi amuñu lu dul 25 nawel bii war a taxaw kenn ngeen ne. da ngeen di tere rassemblement. kenn du ko fi rassemblé. du doon ci kër yi du doon ci salle de spectacle yi. te ñun ñëpp xam nañu ne wel dañuy dem fekkante ci. ñii dañuy dem ci église yi ñii dem ci yeneen njaboot yi yendu fa teg musique xale yi ba neexu cadeau yi dem ñu ne loolu du fi am. koo teg waaw xanaa ñun dañoo bokk ci réew mi. li faa tig na tax ba damay wax lu leer laa la wax. xaw ma Macky Sall yaa ko digle xaw ma Abdoulaye Diouf Sarr moo ko digle. waaye ku 25 ñu 25 ku 25 kul dañuy 25. ñoom Evelyne Mandiouba la. ni murid yi amee ay Baye Fall. noonu la chrétien yi amee tamit noo xam ne ay Baye Fall. bu ñu ay caaxaan kat de parce que am na loo xam ne tamit bu ñu ko defee dañu ko war a def ñu yemale ñëpp. mooy dëgg doon xel mu sel nii. ministre bi yor affaire santé bi nan la tudd Abdoulaye Diouf Sarr ba fogole sereer sit na nuun xab na taaxa fax na timkum na faxana tik na 24 newel naxa 31 décembre fu xana faxat ni na tapta parce que tamit nañu waxante dëgg rek te yàlla tax ñun ñi nga xam ne ñooy chrétien yi bi tabaski jotee def ngeen seen tabaski xanaa. lekk si rey seen xar. baalante ak. def seen ay li ngeen war a def yëpp. te waxuñu leen dara. waaw ñu dawal tuuti ngeen magal. def seen magal def seen bernde lekk seen yàpp lekk seen soos seen macaroni def seen affaire yëpp mu jàll waxuñu leen dara. ñu def si at tuuti diir ngeen def seen gamu. waati waawoon ne dañuy gamu mais ku nekk na nga gamu sa kër boobu sax moo gën a garaawati ndax gamu sa kër da nga lekk sa kër yaag sa njaboot yëpp ngeen toog. ñi gamu Kaolack tamit def seen gamu génn. ñeneen ñi defaat seen gamu fu ne. ñun waxuñu dara ñu toog jàpp suñu ñaambur. waaw. ñu ne déet na waaye ngeen commencé waat ngente di defaat seen i ay takk boobu léegi ñu jàpp suñu ñaambur noppi. waaw léegi amuñu lu dul 25 nawel bii war a taxaw kenn. ngeen ne da ngeen di tere rassemblement. kenn du ko fi rassemblé. du doon ci kër yi du doon ci salle de spectacle yi. te ñun ñëpp xam nañu ne wel dañuy dem fekkante ci.
ñii dañuy dem ci église yi ñii dem ci yeneen njaboot yi yendu fa teg musique xale yi ba neexu cadeau yi dem ñu ne loolu du fi am fuñ ko teg. teguñu ko fenn. waaw xanaa ñun dañoo bokk ci réew mi. dafa xatik na taw. damay wax du leer laa la wax. xaw ma Macky Sall yaa ko digle. xaw ma Abdoulaye Diouf Sarr moo ko digle. waaye ku 25 ñu 25 ku 25 ku dañuy 25. loolu ñu àndal de. ay waay ñoom Evelyne Manji Bala. yow nga am fi TikTok. Marto Diouf da ngay 25 nii rek. waaye yow waaye wax na dëgg. mu ne ko 25 ñu 25 ku 25. dañuy 25 waaw waaw. Noël bi képp la ñu am. waaye yow c'est quoi ça. waaye yow kenn mos naa gis lii alaaj. mais Kouthia ay lii waaye yow non mais attends. non Kouthia ça c'est quoi ça. waaye yow wax na dëgg. non Kouthia rek. waaye yow. yaa ngi di tig di taxaw. mais ku 25 ñu 25. man de màggal gee ba ci rey. waaye yow. waaye yow. yéen a ngi def seen yàpp def seen jour. def waaw seen macaroni def seen tout. waaw. waaye yow. kenn mos naa gis lii. mën na dëgg kay. xaw ma Abdoulaye Diouf Sarr moo ko digle xaw ma. Macky Sall Macky la. waaye yow. man ñàkk naa ci sax man alaaji ca saasa. waaw. xaw ma yaa ko digle xaw ma moo ko digle. waaw. waaye yow. nee na ko ci mais tëg na taxaw. non mais série bi mu làkk noonu commencement bi lan la. ah moo ko alaaj boo fi déggul ku koy dégg. ah déet boobu day nag alaaji nag dëgg. su ma waxee dëgg te yàlla rek tax. déggoo ko. non dégguma ko de. kon day existe xëy na saafeen la bokk. déglu ma ko de. milice bi yor affaire santé bi. nan la tudd milice. Abdoulaye Diouf Sarr. o fogole seereer sib na nuun xab na taaxa fax na tim xum na faxa na tik na 24 newel naxa 31 décembre fo xana faxa na tapta na tapta xanaa mooy na saf-saf. lii de soriwul ak petit soutien IR. la ilaha illallah. na taf tax taw jooju de alaaj. nuroo naag petit soutien IR. boobu vocabulaire sori anto. boobu moom. bii it xam naa ni jàng français université jànguñu ko. na tatax ja ñoom daane lay dee ma ci jàppal alaaj. waaye petit soutien IR. gëm naa ne ñoo bokk école de. bii bi ma naka. ah. de man laa ngi koy waxee. petit soutien IR. waaw. Magimatan IR. waaw. bii sama baale ma. am na loolu. ndeysaan maa ngi jàlle njabootu Koli. waaw suñu papa El Hadj Bakary Koli. fi génn àdduna ndeysaan. ñu ngi koy jàlle suñu yaay ji maman Sarata Biya gi. jaale waale tamit njabootu Ibrahima Khalil Sène gi alaaji. waaw ndeysaan Khalil waaw bokkoon naa ak moom nekk Diso FM dégg naa après dafa demoon Futurs Médias. waaw daal di fi nekkoon na suñu correspondant. ñu ko yàlla xare ci àjjana gën a kawe waay bi jaay si sallallahu taala alayhi wa sallam. fekk ci Louga Ibrahima Khalil Sène. maanaam am wax dëgg yàlla liggéey na ak moom ñaari kii Lamp Fall liggéey nañu fa liggéey nañu RFM. waaw alhamdulilah nekkoon ku baax ndeysaan. yàlla xare ci àjjana gën a kawe ñoom ñi nga xam ne ñoom yàlla yërëm ñëpp.